asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu suñu mbokku internet yi suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV ñi ngi amati mbégte di leen ziar di ànd ak yéen ci la TMS TV di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu làmboog njëriñ balaa ñoo tàmbali nag dañuy ziare di ko jox wàccuwaayam kii di Alaaji Thierno Moule Sow nga xam ni mooy le phénomène de l'univers le bourreau des dëmm le maréchal, l'empereur, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di ñaanal madame Sow la reine gudd fan ak wér gi yaram di ñaanal prince Moulé gudd fan ak wér gi yaram mu dem ba sut ay waajuram di ñaanal suñu yaay soxna Ajaratu Mariama Kamara gudd fan ak wér gi yaram di ko ñaanal aussi soxna di suñu goro bu baax di ñaanal bépp fans bépp téléspectateur bépp internaute boo xam ni yaa ngi safoo TMS TV rawatina yaa ngi bàyyi xel le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow ñi ngi amati mbégte di ànd ak yéen ci seen émission petit matin may am nag saa su ne mbégte di ci ànd ak soxna Sarata Aydara ak Jaaji le grand slameur tey nag ñu indi thème boo xam ni thème bu doy waar la muy maanute waaye balaa ñoo commencé rek dañuy commencé ci soxna Sarata ñi ngi lay ziar di am toujours mbégte di ànd ak yow ci émission petit matin. waa Moustapha Fall ñu ngi am contentement ci invitation bi nga xamante ni moom nga ñu invité ci plateau bi macha allah ñu ngi ziar ki nga xamante ni moo di le PDG de la TMS TV di Alaaji Thierno Moule Sow mu nekk nag phénomène universel. donc maa ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal sama naataango di jaaji maa ngi lay jaajëfal yooyu itam ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan sur la TMS TV ba ci kanam. jaaji ñu ngi lay ziar di am mbégte di ànd ak yow ci. toujours émission petit matin. waaw Moustapha ñu ngi lay delloo ziar di la nuyu bu baax di nuyu borom kër gi Alaaji Thierno Moule Sow ak njabootam di nuyu internet yi ñuy seetaan di la nuyu bu baax a baax. alors thème bi wax naa ko sànq ñu indi tey maandute mu nekk thème bu doy waar alors ñu nekk ci réew moo xam ni nag réew mu doy waar la réew bu ñu wax réew supputation. réew rumeur wax ci sa morom loo xam ni dara wóoru la moo xam ndax jullit nga wala chrétien nga ak loo mën a doon réew mi loolu moo ko bëgg a toj loo xalaat rek dinañ ko wax ci doomu aadama yi mu mel ni bu ñu tolloo foofu nit ñi duñu xalaat seen bàmmeel duñu xalaat que ni à tout moment mën nañ uyu suñu borom tey da ngay nekk ci ab koñ yàlla wërsëgalee la waaye duñ jàpp que ni yàlla moo la wërsëgalee mais dañuy jàpp que ni da ngay jaay drogue wala da ngay jaay yàmba alors que ku leen indil kaamil tegal leen ko pour ñu waat ko duñ ko waat ma jox la ci exemple bi nga xam ni moo ci gën a yéeme da ngay gis ci koñ boo xam ni ab xale bu jigéen buy sëy nekk am jëkkër nga dégg ay nit taxaw ne la kii day njaaloo te musuñu ci teg seen bët musuñu ko fekke maanaam dañ ci am soupçon rek gis ku jigéen ki ñu dajeek moom ci yenn milieu yi ñu ne day njaaloo alors que xam ngeen njaaloo li ci lislaam wax il faut ñeent fekke ko ñoo xam ni kenn fi mu jógee bokkut ak sa morom fi mu jógee kon xam ngeen ni loolu lu doy waar la donc Sarata thème boobu nag la ñu indi mu nekk nag thème bu yaatoo yaatu boo xam ni defe naa ni suñ ciy doon wax fii ba suba du jeex muy maandute donc defe naa ni nit toujours da nga war a xool sa diggante ak sa borom nga maandu ci yu baree bari nag kon Sarata maa ngi lay jébalaat kàddu gi. waaw Moustapha maa ngi am contentement ci li nga xamante ni tey moom nga indi comme thème mu nekk ñàkk maandu donc bu ñu xoolee ñàkk maandu ci définition maanaam mooy dugg ci li sa yoon nekkul wala ngay tuumal nit wala yeneen ak yeneen buñ ko xoolee ci définition donc mu nekk li nga xamante ni tey dafa laal ci suñu société maanaam dafa bokk itam ci maanaam ci réalité Sénégal donc gis nañ tey jamono gi yéem na yéem bi nga xamante ni sénégalais yi doo xamati ban genre de catégorie de personnes nga leen di définir parce que ci li nga xamante ni mooy jikko ju yàqu moom la sénégalais yi daan mën naa ne dañ ko akimiloo maanaam société wala bi daal dañ dafa ko toj jël rek
mbubb boobu dañ ko jël rek sol ko te normalement du suñu cër rawatina ñu nekk ay jullit te ñu nekk dëkk bi nga xamante ni dëkk jullit la te nee nañ 95% yëpp ay jullit lañ mais pourquoi sénégalais yi ñu am jikko yooyu noonu doo xam lan la doo xam soxor moo waral lii di mel doo xam maanaam lan moo xew xol yi ñoo feebar wala jikko yi ñoo yàqu ba tax nit ki di dugg ci li yoonam nekkul wala nit ki di wax di sos nit ki te alors que ni moom il en est persuadé que ni kii lu muy waxal kii nii diw wala lu muy waxal Moustapha lu muy waxal Diadji du dara li nga xamante ni muy dëkk kon nit ku nekk war ngay ragal yàlla nit ku nekk sa borom war nga xool sa diggante xam ni à tout moment mën nga faatu donc pourquoi nit ñi ñuy tilimal nit ñi lan moo waral loolu lan moo ko waral bon rek soxor ak iñaan ak parce que man loolu laa mel damay bëgg maanaam xam nga nee nañ golo bu làq ci taat day bëgg moroom da ngay gis man ni ma jàppee genre nit yooyu noonu maanaam ñu ci bëree bëri boo leen gisee ñuy def loolu c'est parce que ñoom ci jëmmi bopp ñoo mel noonu parce que tey mënuma admettre que ni tey maa ngi soo ko xamante ak Diadji ma gis Diadji rek ma ne Diadji diw de nii la mel wala Diadji de jikko bii la mel te fekk yow mag Diadji musuñu dëkk man lu ma waxal Diadji tey amal naa ko ak nañu waxante dëgg kon lu ma sos Diadji tey su ma gisee Diadji ma ne Diadji de boo moytul de dunq la maanaam borom ñaari tuur la maanaam góor jigéen nag ma jékkal exemple lay joxe comme par exemple peut-être que am na ñi nga xamante ni tey ñu ngi am jël bakkaar ci nit ñi parce que xëy na seen morphologie ni leen yàlla bindee xëy na day rafet ba mu mel ni xam nga rek xam nga nit bu demee ba rafet boo nekkee góor wala soit nga jékki-jékki saay rek xees góor ñu naan la góor jigéen la wala day xeesal imagine toi loolu bakkaar juré googu noonu yal nañu ci yàlla musal Moustapha ba ci kanam tuuti ba ci kanam defe naa ni intervention boobu am na solo Diadji mu mel ni ci thème mu maandute bi ñu indi dañu nekk ci société boo xam ni méchanceté jalousie ak hypocrisie moo ko lal bon parfaitement je conforme à vos idées aussi et que Sénégal bu ñu nekk léegi dafa doon dëkk boo xam ni soxor iñaan bañante moo ne ci suñu biir dama koy wax souvent dama naan nit ku rab dafay bëgg moroom pour ñu takkal ko parce que ab xale bu dee fo dem rab ñëpp xam ko il faut que mu xaar ay moroomam tamit dem rab parce que du mën a wéet ci fo gi dafa ñaaw nga gis nit muy dox nga ne kii dafa waxuma nga taxaw ci ay nit di wax de dafa ñaaw nga gis nit muy dox nga ne kii dafa sa yoon newu ci moom sa yoon fekk lijjantiwu la sax moom sa yoon nekku ci moom te la plupart nit ñu koy def à chaque fois dañuy tardé mooy ñi nga xamante ni ba ñu nekkee xale war a liggéeyuñu ñu màgget di toltolaan jigéen foo sa ndaw yëpp màgget yàlla teg la ay nattu amoo njaboot amoo dara ngay wër xale di nga capp-cappee kon donc à chaque fois foo gisee ñu ñàkk maanu rek boo seetloo la plupart ay vulnérable la ñuy doon être yi nga xamante ni kenn considéré wuñu leen amuñu benn importance ci société donc man dama koy wax nit buy dem ba ko mu demam sa yónnewu ci moom bu defee li muy def boo mënul ñëw ba ci moom wax ko lii nga xam te it boo ko waxee mu jur ay fitnaak yooyu ba ko maanul jàppal sa njàmbur ku nekk ak sa bàmmeel ku nekk ba ngay ñëw sa biiru yaay yow kese yaa fa nekkoon te booy dee sa bàmmeel ngay nekk yow kese mais est-ce que nekkul par exemple bu fekkee ni nit ki amul argument parce que boo amul argument da ngay nekk koo xam ni ku vide ngay doon souvent ci problème jàmbur yi rek ngay wax quoi mais je pense que bu fekkee ni am nga argument je pense que di nga discuter sur des thèmes intéressants di nga discuter ci loo xam ni nit ñi danañ ci am njariñ mais bu fekkee ni yow amuloo idée amuloo argument mais toujours je pense que ci détails yooyu rek moo lay pousser à ce que ngay rencontrer lu bon ci nit ñi quoi voilà pour ça
Sénégal dafa nekk une société bâtie par l'agonie. Agonie maanaam ngay yàqal nit. ay préjugement. mais nit mu ngi dem sax am benn melokaan. mais xëy na peut-être bu amoon noo waxee ak moom. dina ko mën a changer. mais léegi da ngay gis nit. ci maanaam dañuy yàkkamti. dañuy yàkkamti nit génn. ñu yàq deram. Sarata macha allah elle est magnifique. génn dox ci koñ bi di dem liggéey di ñëw. ñu ne dafay mbaraan. te xamuloo fu Sarata jëm. xamoo fu mu jëm. ci góor ñi nga koy jëlee. Moustapha mu ngi nekk benn doyen ci koñ bi. jeunes yi ñëpp topp ko. xale jigéen ñi parce que Moustapha mu leen di utal liggéey. di leen di teg ci ay choix di leen utal choix yu baax di leen teg ci ay chemin yu baax. ñu ne Moustapha day foowe xale yi. dafay profité ci seen kaw. loolu yëpp yàq dara. dëgg la gis nga nit boo xamul ci lu muy yëngu. bu yàq deram. boo amee problème ak moom rek ne ko mais bu sos bu yàq deram. parce que dama koy wax gis nga àdduna lu munti am baax mooy feeñ. mais mbon dafay yàq. mbon du wéy de. mbaax mooy feeñ mais mbon dafay yàq. maanaam saytaane waxul dëgg. waaye yàq na xel. yàq na xel bu ñu ñëwee rek ne la Moustapha mii de day fooy xale yi. kooku noonu boo demoon ba Tamba Moustapha mu nekk Dakar day fooy xale yàq nañ sa image Tamba. donc nit boo xamul te fekk yàlla xam na ni li ñuy wax. dara wóoru leen loolu dafa amut. loolu tubaab naan agonie ak préjugement. nañ ko bàyyi Moustapha. ok nañ ko bàyyi daañu ci ñëw ñu jël exemple ci Alaaji Thierno Moule Sow nga xam ni jàpp nañ que ni li ko yàlla may ci kaw suuf dans le monde ci wàllu médecine traditionnelle moom rek la ko yàlla may. mu ciy def ay kéemtaan ba pare yemul foofu de la mu ciy gañe mu ciy jàppale askan bi di ci def social bu baree bari ba àdduna yépp teg ci seen bët et pourtant bàyyiwuñ sëriñ bi saa su ne ñi ngi nekk ci internet bi. di ko sànni xeer. ku mën a defe naa jënd kër buy jar 244 millions pour say employé te nga mënoon jël xaalis bi def ko sa poche. defe naa ni kooku am na mayu yàlla de. ku mën a génne 100 millions weeru koor. jox ko askan bi. defe naa ni kooku am na mayu yàlla de. ki nga xam ni lépp lu muy def ci liggéeyam dañuy ñëw samp caméra yi. te mu mënoon a toog ci bureau mu samp caméra yi ñu koy filmer ba pare di ko diffuser àdduna yëpp di ko seetaan. defe naa ni kooku am na mayu yàlla de. ki nga xam ni fii lay toog am ku daanu Europe ñu def téléphone bi appel vidéo muy def li muy def ci xam-xam bi ko yàlla may ba kooku neewaat cocc defe naa ni kooku am na lu ko yàlla may. waaye kooku sax segam moom la ñu bàyyiwul defe naa ni du ñu bàyyi doomu aadama yi yonent bi gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam bi muy taxawal diine di islam lu ne la ci daj. ba tuumaaloon nañ ko ni sax. njibarkat la njaalookat la. waaye defe naa ni tey ña ko gën a jege ay mbokkam. parce que nag xam nga paaka bi aussi. buñ ko daasee ba mu ñaw. ñi la gën a jege mooy sa deret. booboo ci gën a dangereux ci jamono ji léegi. ñi la gën a jege sa deret say mbokk. ñoom ñooy joxe paaka bi. léegi société bi nag noonu la demee. kon Sarata mu mel ni dañu nekk ci société boo xam ni dafa déréglé wu complètement maanaam dafa am li ñuy wax la crise de valeur parce que bu ñu fàttali ko ca gannaaw ba ñu nekk xale. suñu maam yi ca yarin ba ñu doon yar ak suñu papa yi. ak léegi dafa wute. ba tax société bi ñoom lu ñu lekk moo leen të waaye lu ñu wax tëwu leen. mu nekk lu doy waar Sarata. waaw mu nekk lu doy waar ñëpp ñu koy joytu macha allah gis nga Moustapha doomi aadama yi war nañ bàyyi seen bopp xel war nañ bàyyi xel ci yàlla. parce que man Moustapha mënuma admettre que ne tey ma gis Moustapha wala ma gis Diadji ma koy yàq ni comme ça parce que neexuma wala tetam moo ma neexul wala jëfinam moo ma neexul wala li ko yàlla may neexuma moo tax ma koy yàq. loolu man Moustapha man en personne man loolu jomb na ma. yaa ngi dégg. donc nit ñi war nañ bàyyi di sosal doomi aadama yi Moustapha. am na ñi nga xamante ni Moustapha tey man suñ ma gisee mag yow tey am na ñi nga xamante ni du ñàkk ñi nga xamante ni dinañ ne sax Moustapha est-ce que nekkul sax di jël Sarata si suuf.
amul est-ce que Moustapha sax nekkul di àndal ak Sarata. dëgg la am na ñu koy wax. dëgg la. mais bu dee yàlla xam mooy li ñu na doon wax sànq rek saay waxul dëgg saay waxul dëgg waaye yàq na xel waaw loolu mooy préjugé. c'est ça mais Moustapha gis nga nit ki xam nga lan moo gën a am importance. wóolu sa bopp. dëgg la. xam nga man moo tax man j'ai toujours la conscience tranquille dëgg parce la que nit ku nekk boo xamee ci lu nga nekk rek wallaay boo tëddee ci njaaxanaay ngay tëddee. te nit ñi lu ñuy wax te ku wéet. xam nga sa bopp. xam nga sa bopp. moo tax nag nit ñi war nañ bàyyi di taqal nit ñi étiquette. dëgg la. Sénégal dañoo tàmm di tax ku ñu gis ñu taqal ko étiquette. ku ñu gis ñu sosal ko lii wala laa. Sénégal war nañ bàyyi loolu ñun boo gisee tey ñu tardé. wala avancé wuñu wax yi moo bëri. sosalaate gi moo bëri iñaanante bi moo bëri. di wax lu dul dëgg. wala bëgg naa diw rek mu yëkkati ma rek. wala bëgg naa diw mu def ma lii wala ñu jël ma kawel ma. moo tax may jël nit ki di ko yàq wala di def lii wala pour nit ñi mettre la en valeur. mais loolu du àdduna. nit ku nekk war ngaa xool sa diggante ak yàlla en fait. c'est très important. yàq yi bëri na ci entreprise yi. bëri na ci biir kër yi boo demee ci famille tey nit ñaa ngi yàqante tey boo xamalee diw dara boo génnee nga waxal ko lool. mais est-ce que yow boo toogee sa jëmmi bopp yow li ngay def est-ce que dañ koy wax. dëgg la ci famille yooyu sax nga wax ma relancer la gis nañ tey jigéen yu bari ñi ngi sëy ci kër yi. mënuñu am doom. mais ñàkk a mandute société bi. wallaay day tax pression bi ñu ne ndaw si dafa jaasiir am ñu taxaw fële ne ku góor ki moo feebar. alors que ñoom ñaar. wala ñu ne dafa fowee ndaw alors que moo ñoom tax ñaar la nekk ci seen biir. ba am ci koo xam ni tax na ba doom mënul am. amaan na kenn la ci. waaye nag dañuy jël wax ci ku jigéen ki lu ñaaw. wax ci lu ku góor ki ñaaw. donc xam nga loolu lépp je pense que ci ñàkk mandute la également. tout à fait ñàkk mandu la parce que nit ki lu sa yoon bàyyil jaamur mu dund dundam. nga dund sa dund ku ci nekk boo dundee sa dund rek. je pense que ni benn problème dootul amati ci àdduna gi. parce que yonent bi Moustapha ñun ak nu mu mënta demee. nañ xool ci yonent bi rek comme ni nga ko waxee. yonent bi lu ne lañ ko wax. yonent bi sànni nañ ko xeer tuumal nañ ko kon astumaak ñun nga xamante ne ay nitu simple lañu. ah kon loolu waruñu métti. man en personne man képp ku ma waxal moo tax damay naan merde derrière moi. parce que nit loo ma mënta waxal man sama yoon nekku tant que loolu déggaluma ko sama bopp. loolu du ma ci jël ay matuwaay man nag ma wax la benn affaire. man képp ku jël dara teg ko ci sama der ci lu ma yëg. xanaa lu ma yëgute mais teg ko sama der ci lu ma yëg. kooku dootu ko defati. parce que dinaa ko taaj. parce que man dooy ñëw doo nekk benn nit manquant nga ñëw bëgg maa yàq pourquoi. loolu la Ndiaye def sa àdduna. ba nekk màggetum kooba ba pare nga bëgg maa def màggetum kooba pourquoi. Ndiaye bi gaañu te nekkoon TFM da ci daan wax lu am solo. maanaam mooy nga topp nit. nga xam ni moo la raw. waaw amuloo beneen pexe loo jot si lu tilim rek nga sànni ko. ko. noonu nag defe naa ni. ba pare nag esprit sain dañ ko amul esprit sain sénégalais dafa amul esprit sain. daañu ci ñëwaat léegi esprit saleté rek la yore. daañu ci ñëw léegi. esprit saleté jaaji mu mel ni ñi ngi ci thème bu am solo muy maanute. développé nañ ci point yu bare bari ponk yu bare bari mais dañu gis ni léegi xale yu góor yi boo demee sax ba am 20 ans soo amul soxna rek ñu ne yow doo góor. bon ci loolu noonu moom. dinaa wax ci ñett aspects. dinaa wax ci entreprise yi dinaa wax ci famille yi dinaa wax ci personnellement sax nit da dut maanu parce que it nit ku nga xamante ni dafa am soxna nekk di sëy soxnaam ku doon may sa bopp doo ñàkk te it ku doon bind sa bopp doo ñaaw ñooñu noonu doom yàlla moo koy joxe yàlla moom mooy joxe doom sëy nga nekk xale bu góor toll ci takk jabar mën a goo am jabar ñu naan daamee rabak dafa yooma da dut góor ak ñàkk maan moo ko waral soxna yàlla moo koy dogal gis nga àdduna lépp luy am ci sa àdduna rek yàlla moom moo koy bind moom moo koy terrassé donc Moustapha nañu maanu nekk it ci entreprise bëgg
ñu yokkal la sa position wala ñu yokkal la sa valeur ak sa considération tax koo gis arrangé wu la rek maanaam ngay jaxase nga yàq ko diw neexuma dama koy yàqal par force diw bëgguma ko fi dama koy yàqal nat yàqal yàlla moo ko yàq lépp bépp façon am na ci mën nga dem ci sëriñ mën nga ko def par la voie de la communication yàq deru nit ki salteel ko publier ay image salteel ko nañuy bàyyi yàkkante bi ci société bi gis nga nit boo dee nit waxuma nga ne dof de boo dee nit yor sa faculté intellectuelle war ngaa xam ne du nit koo gis arrangé wu rek nga jëm ko yàq parce que yàlla ku nekk ak ni mu la bindee mais di nga yàqal nit sax nga koy yàqal muy gën a jug ci kaw te xamoo ko dëgg la te damay wax Moustapha en général foo fekk yàqkat day dem ba mënatul day dem ba amatul espoir wala ki nga xamante ni ñàkk na liggéey ki nga xamante ni amul taar ki nga xamante ni amul benn affaire bu signifiant boo xamante ni waa société bi am nañ ko kooku moom mooy yàq der nañ maanu ku amul doom yaa ngay joxe doom ku amagul jabar yaa ngaa koy joxe nañ leen bàyyi ñooñu entreprise yi ku nekk fi nga yàlla teg nañ ko ba te respectel ko ko fonkal ko ko te xam ni ku nekk rek yàlla li nga mérito moom nga koy jox bëgg am position ak salaire bu mu tax ngay yàq der di sosal nit di ko yàq bisa ngi ñëw nag du ma guddal bisa ngi ñëw insha allah di nga mat sa loxo wiccax doo ko wiccax naa wala nga jooy di nga wét jooy te it naa wax dara gis nga yàlla léegi seetaanatul de day faj àdduna faj àllaaxira nee nañ xale bu góor la sax muy dem xamoo nu ko ndeyam bootee xamoo lu ne ci moom xamoo lu yàlla def ci moom lu mu munti am rek ba ko ak ni mu mel nga maanu bu yàq deram bu ko sosal bàyyi ko mu dem yoonam waaye tamit certes am na benn phase mooy ban ci xale yu jigéen ñi parce que man du ma nekk ci koñ nekk xale bu ndaw xale bu jigéen samay wóolëre baay nekk ci koñ bi ñuy suma papa may seen doom may sol lu ma neex ci koñ bi di def lu ma neex te su may wóolëre baay am droit ci man ñëw ne yow kat bàyyi di def nii bàyyi di sol lii bu defati nii ñooñu droit la ñu am mais xale jigéen dañuy profité ci loolu boo ñëwee di leen wax ñu ne maanu woo yamal toogal sa place loolu tamit xale jigéen ñi bàyyi leen ko gis nga ku lay diggal sangaay daa bëgg nga set yéen tamit des fois da ngeen di déraper nañu ngeen yiw ci suñu bopp respecter suñu bopp fonk suñu bopp je redis encore dañ ci ñëwaat léegi yàqante bi dañ leen bàyyi yàqante bi ok ñu may signaler mu mel ni waxtu bi li ci des bëreetul ñaari simili moo ñu dese kon xam naa ci waxtaan bu mujj bi fi ñuy daanalee comme ñaari simili moo des Sarata alors ci dégg nga li ñu jot a wax yëpp ak intervention yi léegi nag ma bëggoon ñu wax c'est quoi la solution lii ñu jot a wax léegi lii ñu jot a jàngat lépp lan mooy saafara si lan mooy solution bi solution bi daal yomb est-ce que dana yomb mais yomb na solution la illay la Moustapha nee naa sànq nit ku nekk boo ma sosalee diw jug na Youssouf jug na sosal ma wala man ma sosal Youssouf vraiment lan mooy solution bi mais su Youssouf mi ma sosal wala man mii sosal Youssouf man lañ war a taaj buñ la taajalee ñëpp toog ñu wax li nga wax li nga del si waat ci kàddu gi loolu mooy solution bi ku jug sosal nit ki foog naa ne buñ la taajalee ñëpp xam ne ni yow fenkat nga vraiment loolu dootoo ko defati dootoo ko defati ak yeneen yi nga xamante ni solution la nit bu ko defee foog naa ne dina maanaam dina réduire lu bëree bëri ci nit ki parce que mënuma permettre nit di toog rek di wax nit ki lu bon wala di ko sosal nii comme ça rek gratuitement te dara du ko ci fekk te dara du ko ci fekk kon nag l'islam tegul kenn lu diis nit ku nekk boo sosalee nit ki mën nañ la taaj ñu wax ñu taaj la ñu ne diw moo wax lii ak lii comme ça le problème va se régler mais moo gën ñu toog rek nii bàyyi ko noonu naan xaaral ñu sutural ko te moom sutural benn doomi aadama jërëjëf Sarata xam naa thème bi nag thème bu gudd lay doon thème bu yaatu
daañu ci ñëw yeneen ay waxtaan kon Diadji ci 30 secondes rek nga tënkal ñu parce que waxtu bi jeex na ci lan nga xalaat ni li ñu jot a wax fii yëpp loolu mooy solution bi mooy maanaam saafara si. bon saafara si moom du lenn lu nit day gëm yàlla gis nga lu sa morom am mu fëkk sa bët mu metti la ba tax na ngay sànni di ko sànni ay xeer di yàq ay deram demal nga liggéey comme moom demal nga liggéey comme moom li mu am ak ni mu mel ak ni muy def demal nga def ko sa yoon nekkul ci nit ki maanul ci moom et je dis aussi nit ñu koy def parce que des fois da leen di affaiblir nit wax na ci man lu bon mu metti ma bu mu metti kenn gis nga ku jiitu rek la ñuy sànni xeer te la ñuy wax sa ginnaaw gëmal sa bopp liggéeyal sa liggéey fonkal sa bopp jaamu yàlla gëm ko bëgg yonent bi wala peut-être sa croyance bi nga am jubal fonk ñëpp respecté ñëpp teg ko ci yoon yàlla daf ngay jàppale bu déglu ñu ne sa ginnaaw di wax. ñu bàyyi la nga tàggoo. voilà temps bi dañoo xoj Moustapha xam naa duñu mën a. lii duuf yëpp xajul ci nag bi. mais daañ ci ñëw ci yeneeni waxtaan. parce que dañ koy yaatal. incha allah bon kontaan naa ci émission bi. ñoo la gën a kontaan aussi émission yi dafa am sens. et jar na war na aussi ñu koy seetaan di wax ñëpp nañu abonné ci TMS TV. di nuyuwaat borom kër gi di nuyu waa kër gi yëpp. Alaaji Thierno Moule Sow di nga nuyu aussi et merci ci invitation bi. jërëjëf amoon nañ mbégte saa su ne di ànd ak yow. merci beaucoup ci émission Petit Matin xanaa ñu bàyyi suñu jigéen di Sarata mu daaneel. waaw Moustapha xanaa am contentement ci émission bi nga xamante ni moom muy Petit Matin te mu nekk nag émission bi nga xamante ni vraiment day daal di indi ay thèmes yu am solo yu ci mel ni tey lu ñu abordé mooy ñàkk maandu donc loolu nekk na li nga xamante ni jàngat la ci société te foog naa société bi lii moo leen soxal nit ñi di leen indal ay thèmes di leen yee di leen wax li nga xamante ni moom moo nekk ci àdduna gi les faits sociétaux ak yeneen yi nga xamante ni daal dinañ koy dund fii ci kaw suuf waaye rawatina ci fi nga xamante ni moo di maanaam société bi donc ñoo ngi jaajëfal téléspectateurs yi di jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy suñu doyen ñoom Moustapha ku ci mel ni yow ak ñoom doyen Aziz ak ñoom Oumy ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw ñoom Alseyni Silla donc ñu ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal waa kër gi ñëpp bàyyi ñu kenn. jërëjëf Sarata alors kon amoon nañ mbégte àndoon ak Sarata ak Diadji le grand slameur ci seen émission Petit Matin tey ñu indi loon leen maanute ñi ngi woon ci caméra bi nag ak Youssou le Ndar-Ndar Mbaye le Lougatois ak Serigne Fallou borom Géejawaay amoon nañ mbégte parce que ñii laay wax ni ñoom ñooy les merveilles de la télé parce que du ngeen leen gis mais li ëpp ci liggéey bu am solo bi ñoom ñoo koy def kon gàccaaw ngalaama caméraman yu TMS TV di leen jox dig daje ci yeneen i waxtaan ci Petit Matin jërë ngeen jëf